بإحسان إلى يوم لقاء الله. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله، ورضي الله عن صاحب فيضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وألطف بنظرة تأتي لنا بالسفر. المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di koy ziyaara di ñëw ci waxtaan bi wala ci laay wante biir gi wala ci fàttali wante gi. waxtaan ci mbiri tariqa bi daf ñuy jox ñetti point. mooy lan mooy tariqa bi d'abord wala lan mooy jàpp tariqa bi. boo xamee lan mooy jàpp tariqa bi ba pare mu yóbbu la ci tariqa bi kon mooy lan mooy charte yi pour nga jàpp ci. soo paree ci charte yooyu ñu jox la nag boo ko jàppee nan nga koy pratiquer, parce que dafay mel ni benn société wala benn entreprise ñu présenté la ko nga am intérêt pour dugg ci. soo amee intérêt pour dugg ci nag gannaaw balaa ngay am intérêt dañ lay wax ban njariñ la am, lan moo ci nekk, lan mooy tariqa bi d'abord nga door cee dugg. boo ci dugg nag balaa nga ci dugg dañ lay wax ne la tariqa bi nag pour nga ci dugg da nga matal charte yi ak charte yi, parce que société bi noonu la demee. nga nangu loolu, soo nangoo loolu nag boo ñëwee nekk gan ci mbir mi fokk ci nag dañ lay teete wax la wirdo bi mooy lii, wadifa bi mooy lii, zikkar ajuma xadara moom mooy lii. donc loolu benn point lañ ci mën a jël tey muy lan mooy jàpp tariqa bi wala ku dugg ci tariqa bi yéen jëf lay def. loolu nag daf ñuy yóbbu ci la Baay radiyallahu anhu waxoon ba muy oo nit ñi naan nasihatun minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani. ñi taxaw foofu ixwaan d'abord mooy lan? mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fa ko waxoon ne ko wanzur an siratika al-aqrabin, na nga woo mbokk yi la gën a jege ci gaño. waaye bàyyi mbir mi gën naa yaatu loolu, parce que Yonent bi moom pare dañ ko wax fasda' bimaa tu'mar, na nga woote mu yaatu. waaye say mbokk ci ngay njëkkee, ci ngay dalee d'abord. waaye képp kuy julli rek mbokkam ci Ibrahima radiyallahu anhu, parce que al muslimu aqul muslimin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. léegi kon bàyyi ñëpp la woo ci tariqa bi. léegi nag mu mel ni woo na la ci nga ne ko waaw loolu mooy lan balaa ma ciy dugg man waxe fa suñ ci ko tariqati tijaani wax la wa tariqa mahdil fadli nga war ridwaani nga ne ko ba léegi leerul. mahdil fadli wa ridwaani kese li fi baax tey am nga ne bëri na nga bëri na mu ni la usisa bi sunnati wal furqaani. tariqa mënoo ko génnee ci diine l'islam, kon bàyyi foofa la ñu dégagé li nga xam ne moom mooy ñi koy tuddee bidaa wala li ni mel. léegi nag lan moo tax ku jàpp tariqa bi yaa ngi ci l'islam ji, yaa ngi ci diine ji te defoo benn jëf boo xam ne dafa génn sharia, parce que aussi sa bi sunnati wal furqaani la. yan mooy composé tariqa bi? du wirdu lazim, wazifa ak xadra juma muy zikkar ajuma. wirdu lan moo ko composé? gannaaw boo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, parce que yàlla moo waxoon booy jàngal Alquran fasta'in billahi mina shaytaani rajim. balaa ngaa dugg ci mbir mi saytaane mi fi toog nar la yàqal da nga koy caw ay yar mu sori. ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne lépp lu ñu commencé te commencé wuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim néew na mu yegg, wala mu ne bu yeggee néew na barke nekk ci. kon nga teg ci bismillahi rahmaani rahim jàng fatiha te faqra'u maa tayassara lakum minal Qur'an ku nekk dégg na ko. na ngeen jàng li nga xam ne jàppandal na leen ci alquran. kon foofu loolu mënoo ko génnee ci diine. nga continuer lan moo ci topp? istighfar mooy jéggalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne day leen jéggalu yàlla. am ñu ne man dama koy jéggalu téeméeri yoon par bés, ñii ne wax na ne dama koy jéggalu juróom-ñaar fukki yoon par bés, waaye wax na jéggalu leen yàlla. te yàlla waxoon na ci alquran ne ma kaana allahu li yu'adhibahum wa hum yastaghfirun. yàlla doo ko nekk di koy jéggalu ba pare moom mu lay mbugal. ba pare waxoon na ci làmmiñu yonent yàlla Nuux alayhi salaam ne fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banin. nga déggee ci ne istighfar sax yow boo koy def te teg ko ci yoon waxuma la ñàkk alal waaye njaboot du la jafe. mu teg ci wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhaaran muy baawaanal xewel yi ñii ñëw ci yow. parce que istighfar rek am na sew-sew bu ci nekk. nëbbu na kun fa yakun ci biir moom baat ba astaghfirullah. nëbbu na mughni nga xam ne moom mooy le riche aji kooma ji nga xam ne jaay nañ ci woo yàlla ci tur boobu. nëbbu na tamit wa ja'altu lahu maalan mamdudan. léegi kon
istighfar yàlla moom moo ko digle ba pare saxal ko ci alquran yenent bi ñëw confirmé ne ko ci hadis kon loolu mënoo ko kenn mënu cee nekk nga tuddee ko bida yàlla kay def la koo gën a yombalal parce que seytaane dañoo wax ne dafa jooy ñu ne ko lan moo la jooyloo fekk dafa mel ni iblis mooy wax ak seytaane iblis mën na ko génne seytaane mooy seen ndey moom mooy bandi bi léegi dafa jooy ñu ne ko jooy mi ne yàlla dafa wax ne jaam ñi ku jéggalu dalay jéggal ba pare dalay may ay nangam mi ne ko yow jërë jooy li ñuy def tam bon moom nga leen di baaxalal ba duñ tala jéggalu moo tax da ngay gis koo xam ne lu bon lay def ba pare jàpp ne moom mu ngi def macha allah mooy loolu léegi tariqa bi daf la génnee ci loolu parce que lazim bi que ça soit loo mën a def chaque jour da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 250 fois bu fekkee wérdo lazim suba ngoon nag ñaari téeméeri yoon yi dafay mat wadifa bi 50 salaatu fatiha yi dafay mat léegi nag kon tariqa bi moom boo ko jàppee amatul def nga jëf bi def nga bi seytaane mënatulaa jax-jaxal ba doo ko def parce que loolu charte la pacte boo signé la fokk nga def loolu muy beneen kon loolu moo ñuy wan nañi astaghfirullah gi ñuy wax bu ñuy wérdo wala bu ñuy wadifa loolu yàlla moom moo ñu ko saxalal moom moo ñu ko sant ba pare dig ñi ci ay ndaxante te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku saxoo istighfar yàlla xat-xat boo nekk mu génnee la ci njàqare joo nekk tamit moom dina la defal te dina la wërsëgal foo xam ne doo ko foog maanaam wërsëg bi dalay bett da ngay nekk ci ay problème mu ñëw génnee la ci kon ñi taxaw foofu ci istighfar leneen li lan moo ñëw salaatu ala nabi boobu moom mooy jaamu goo xam ne ñëpp xam nañ ko yàlla daf koo def ba pare malaaka yi def ko mu door koo digal nit ñi d'abord boo julli ci yonent bi sax yàlla ngay wax mu julli ci moom loolu moom aarif yi ñoo ko mën a xam parce que allahumma salli ngay wax yow yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla loolu la wax ba pare ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yéen julli leen ci yonent bi da ngeen sëlmal ci moom ak sëlmal léegi nag kon loo xam ne moom moo ko njëkk a def ba pare te salaatu ala nabi dafa am lu mu uute ak yeneen julli yi foo toog mun nga ko def boo amee njàpp amoo ko mun nga ko def boo nekkee di dox mun nga ko def boo tëddee di nelaw mun nga ko def te yool bi dafay bëri parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashran wa man salla alayya ashran sallallahu alayhi mi'atan wa man salla alayya mi'atan am mu ne kutibat lahu baraatun min an-nifaq wa baraatun min an-naar wa baraatun min al-azab ku julli ci man téeméeri yoon yàlla bi yow bind nañ la ne yow dañ nga ci naafiq dañ nga ci safara te dañ nga ci mbugal loolu du ndaxañteef beneen bi wax na beneen riwaaya ne wa man salla alayhi alfan saahamat katifuhu katifi ala babil janna boo jullee ci man jinne yoon moom yàlla sa mbagg ak sama mbagg ñooy fàddalante bu ñuy dugg bunta aljana nga gis ne kon yow 4 jours yi boo ko defee rek yow julli nga ci moom junne ci wér day gos parce que chaque jour da nga am 250 fois si je ne me trompe pas léegi kon julli ci yonent bi moo ngi noonu kon tamit dañ ko rattaché ak diine ji nga ñëw ci lan nag mooy tudd yàlla Jibril moom wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla li may sa xeet ñoom rek la ko may parce que fazkuruni azkurukum tudd leen ma tudd leen comme boo jullee yàlla day julli ci yow te wax nañ ne la benn bi yow boo def fukk lañ lay fekk que ça soit ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci def beneen jëf ju baax loolu daf lay delloo ci juróomi pays yàlla yiñ boole juróomi pays doomu aadama yi mu jox la fukk yàlla dafa am haahut laahut malakut jabarut naasut doomu aadama am sirru qalbu ruux aqlu nafs juróom plus juróom yooyu doomu aadama ji def mu jox ko fukk bu ci defee fukk téeméer lay am bu defee téeméer junna lay am demit waaye ñu ñëw ci leneen li nga xam ne moom moo ci topp moom mooy tudd yàlla fazkuruni azkurukum yàlla mu tudd la rek jar na lu nekk loolu beneen la beneen bi allah bi zikrillahi tatma'innal qulub loolu ku nekk dégg na ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne allah unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'uha fi darajatikum wa xayrun min i'ta'i dhahab wal waraq wa an tulqu aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu ma dhaka ya rasulullah fa qala zikrullahi ta'ala mu ne ndax ma tegtal leen loo xam ne moo gën ci lu ngeen mën a def parce que waxoon na tamit ne man ak yeneen yu ma jiitu woon ñëpp waxuñ lu gën dara amul lu dul yàlla te loolu wala waxuñ lu gën laa ilaaha illallah te loolu bi ngay jàng ñaan gi rek wax nga ko allahumma antal awwalu fa laysa qablaka shay'un yow rek yaa njëkk wa antal aaxiru fa laysa ba'daka shay'un yow rek yaa mujj moo fi njëkk te moom moo fi mujj kon après moom leneen ñëwul wa anta
baatin fale wa anta zahir fale fawqaka shay'un dara féetewu la kaw wa antal baatin fale dunaka shay leneen amul lu yow loolu wax ji ferenku laay la bunt yi day ubbeeku léegi nag mu ñëw yeneen ba mu lu ma leen di tegtal amul lu ko gën mooy ngeen tudd yàlla moo gën a sell seen jëf moo gën a màgg fa yàlla ba pare mu ne mooy ëpp ci li yëkkati seen daraja ba pare sax mu ne la moo gën sax nga joxe wurus ak xaalis ba pare mu ne la moo gën sax nga xareek sa noon yi parce que ngeen di door seen doq yi ñoom ñi door seen doq kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax gannaaw bu ko yàlla saxalee wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun nekk na fa mooy iza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qaa'ima ba mu continuer loolu lépp balaa mu koy wax daf leen iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah nga gis ne zikrillah googu julli jumaa gi la waaye kon julli kenn mënoo koo tàqale ak tudd yàlla parce que zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun léegi kon da ngay gis ne kon je récapitule mooy istighfar bi ñuy def ak a'udhu billahi gi ñu commencé bismillahir rahmanir rahim alquran ko saxal moo ñu ko digal yonent bi confirmé ko istighfar bi nga xam ne ñu ngi koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla saxal na ko te mboolem yonent yi fi jaar kat ba ca aadama sax jéggaloo ko musal ak keneen ku nekk kon loolu yàlla moom moo ko saxal yonent bi ñëw confirmé ñu ko ba pare loo xam ne yonent bi dafa boo ko defee doo ñàkk alal doo ay njaboot du la jafe ba pare yow sa xel day dal loolu kan moo ko bañ te yonent bi moo ko digle kon liñ bëgg a wane fii mooy tariqa bi ku ko jàpp mooy bàyyi daf laa rafetalal wala Cheikhna Ahmed Tidiane daf laa rafetalal topp yàlla gi daf lay génnee ci say bàkkaar ba pare daf lay dindee jafe-jafe adduna yi parce que nag dañ koy delloo ci rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun waxoon naa waa ji dem mën a ko xattaa dem di liggéey sax jaamu yàlla la kon lii moom mooy leçon bu njëkk bi beneen yoon wala keneen ku yàlla soob mun na wax kon tariqa bi gannaaw buñ la waxee ne la yow boo ci duggee lii nga ci am kon nan ngay def ba bokk ci ñi wax foofu gannaaw bu ñu waxee nan ngay def ci bokk ci nga bëgg a ñëw bokk nag ñu wax la boo ci bokkee lii ak lii ngay def nii nga koy pratiquer soo demee ba ci biir jawaar am na ay xasaayis yu mu am salaatul fatiha kadalika istighfar ci boppam nit mën na ci def ay 2 heures de temps leneen ak leneen ak leneen waaye tey fii la ñuy yem di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñaan yàlla may ñu tawfiq ak taysir may ñu ubbee ak naataange may ñu sutura ak barke may ñu mucc ak muccale may ñu fan bu gudd ak wérgu yaram may ñu jaamu ji nangu ak jaamu ji sax ak teraanga ju law te sax ci barke Baay Ñas yàlla may ñu bëgg Baay te ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am xaas ci tariqa bi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa assalaamu aleykum wa rahmatullah